Doors be. Ngaaka Blindé Ndakaaru Njaay maa ko lëmbe ensemble maa ko lëmbe Mbuur Géej maa ko lëmbe yaa ma gën a xam lu ci topp nee na ñaari jéegi ñun ñooy ñaari jéegi Akhlou Douche Paraday mbay lëmbe sound bi bu mu génnee ak léegi bon mën naa ni 22 minutes laa koy 22 minutes bi mu génnee laa si doog a dal parce que maa ngi doon xaar parce que sound bi il est presque 4 heures et quelques même heure même heure mais nag j'espère que suba xanaa waa Akhlou Douche dinañ changer horaire bi maanaam suba balaa heure bi ñu génne quoi parce que gars yi pourquoi ñu choisir tamit heure yi nii quoi ndax mën naa ne sax Akhlou Douche génne woon nañ ko seen son bu may def effet après je pense que Ngaaka si la génnee son bi ay heures yi nii Akhlou Douche tamit démb ñu génn ko même heure bi mais ñu changé horaire yi quoi ah comme ça bu ko defee yaa ma gën a xam quoi bon ñu koy teel a am quoi mais pas mal ah juste rek damay blague mais son Ngaaka bi nag que di saal gang waaw bëri na saaga trop bëri na ay saaga trop sax ay classe la dëgg la te Ngaaka moo waxoon fii ni man dama am ay fan su mère dama am ay fan su paa donc comme que am ngay fan su mère fan su paa te classe bi instant bii nii dafa dem ba jël benn ampleur bi ndax ñëpp a ngi koy bàyyi xel xam nga ñëpp a ngi koy bàyyi xel àdduna bi yëpp kon day son bi su ma si déggee yenn kàddu yi tamit jëlee na ma kaw quoi jëlee na ma kaw trop bon fanatique yi nag bu leen waaw fan su Ngaaka yi moom xam naa ni moom bon commentaire yi moom mooy loolu mais anyway damay wax rek man sama xalaat mais vraiment sound bi que di sal dafa bëri ay saaga ay wax yu salte ci koo xamante ni yow da nga am ay fan su mère am ay fan su pa alors xam nga classe dëgg la ku ne mën nañu tudda ci mais rappeurs yi dañoo toll foo xamante ni tey jii nii mën nañ classe certes ñenn ñi yenn mooy mënul ñaax wala ñu xool nuñ koy codé mais dégluwaat leen son bi bu baax quoi Ngaaka terme yu mu si utiliser xam nga mais tamit matadi chaaw di nice na trop surtout ma réponse yi xam nga am na foo xamante ni sax fi Ngaaka di wax bay wax yenn wax yu ñaaw yi matadi ñëw xam nga ni déet waaye affaire yooyu noonu quoi dafa nice mais man perso quoi man li ma déranger mooy bon wax yu ñaaw yi quoi wax yu ñaaw yi selon nga xamante ni tey classe yi ñëpp a ngi koy bàyyi xel donc man moom dama paar ba tey lu may wax sa instant bii nii gisaguma coup bi quoi ci son bi nii gisaguma coup bu nga xamante ne tey jii nii dalagul na par rapport ak Akhlou Douche quoi ci ara son bu mu def muy éphémère non parce que son Ngaaka bi côté musical ba tey Bril moo composé beat bi moo ko mixé après sax def na benn post comme ni ngeen ko gisee ni alhamdulilah pare naa si joobu Ngaaka nee na ñu wéet ko dans quelques heures kon Bril moom day bokk si mbir yi maanaam day ñëw waaw moom tamit instant bii nii day ñëw tontu si waa Akhlou Douche après aussi tamit quelque temps waa Akhlou Douche defaat nañ post Instagram Facebook ni ay comment dirais-je comme terme bi ni ngeen ko gisee nii rek ay doxat genre mu ni waxal sa lantinoor bi mooy Bril wax ko mënul tëgg bitu rap moom bitu mënul tëgg bitu rap quoi c'est-à-dire que dafa wax ni bitu mbalax la man mu ne ko donc ci rap lañ la woo quoi nañu rap quoi loolu la wax lu Brick wax Ngaaka quoi
pour man loolu du cas bi quoi ndax yéen loolu waru leen cee xas Ngaaka franchement waru leen cee xas Ngaaka te man gisuma si benn différence entre que yéen li ngeen def muy bit bi yi ngeen def ak yi Ngaaka def gisuma si benn différence quoi pour man lépp tey soo teggi woon sabar yeeg affaire yooyu noonu yëpp ci même rythme rap bi nga koy ngay amaat quoi moo xam boom bap moo xam trap moo xam lenn quoi kon pour man loolu du loo xamante ni yéen tey bu ngeen ko dee wax Ngaaka bon day ñëwaat si yéen rek ndax bit yi man gisuma si bu ma si dee gis bon comme par exemple bi ngeen def mooy trap Ngaaka ñëw tamit def trap lan mooy dérange dama leen si déranger mooy que perk yi si am loolu mais man gisuma si entre li ngeen def si côté musical beat benn différence bu si am en tout cas comme que Bril Fight Fo nee na ñu xaar ko dans quelques heures ñu ngi koy xaar beneen bi sopp Ngaaka fin bi mu ngi wax mu naan waa Akhlou Brick waaw yéen li ñuy wax yéen a gën a xam quoi ci fin bi li mu ciy wax ndax mu ngeen wax naan Bril daf ma contacté di wax son bi dama ko man daf ma contacté di wax comme waa Akhlou Brick dem nañ Bril mu ngi mixé seen son alors loolu amul ndax Ngaaka nee na maag Bril ñi ngi doog a déggante loolu nag su ko waxee man ci li ma fekk ay jamono parce que Ngaaka mi ngi bokkoon si benn groupe bu ñuy wax undu yi mu nekkoon li xaa poson moom mu nekkoon 3e bi waa undi yi di classe Ngaaka Blindé ci Bril la demoon si Bril la waa undi yi demoon job seen sound te boobu moo nekk seen last sound son mi ngi tuddoon intro Bril dafa yàgg a mën mixé mu nekk benn beat boo xam ne Bril bi mu ñëwee daf ko modifié waat xam nga defaat si yeneen touche yoo xamante ni franchement sooy digluwaat classe boobu noonu muy classe undi yi ñu classé woon Ngaaka te booba man musuma dégg son boo xamante ni Ngaaka mos na koo job si Bril kon c'est-à-dire que tey su confirmé lii tamit loolu tamit yanoo maana mais comme que moom géem la gars yi ku nekk da ngay xool luy metti sa morom faaw nga ñëw wax ko moo tax Akhlou Brick naan waaw Bril munul bitu rap bitu mbalax la man te yéen Akhlou Brick seen it yi ngeen am yëpp ba ngeen di débuté moo xam biru téléchargement yi ngeen doon jël di ko yóbbul Bril di dagg signature yi di ko modifier sama choice xam nga ay ak let's do it yooyu yëpp ak yeneen si la ñu fekk kon tey bu la neexee ngeen di Bril bitu mbalax lu man mais franchement yéen Bril dafa def si yéen waa Akhlou Brick mais lu ci mënti am Bril ñu ngi koy xaar te dama koy waxaat yaa am fan Ngaaka boo xam def ma vocal tey di wax naan su ma nee Bril maanaam Ngaaka dàq ko rap Akhlou Brick dàq ko rap muy dama wax lu ma neex dama koy confirmer waat dàquñu ko rap parce que dañ koo dund te li may wax rek yéen booy nga xam ni da ngeen a dugg rek tombe ci ay Ngaaka wala da ngeen a dugg rek tombe mooy que ay fanate ngeen nangu luñ leen ko xam nga fans dafa am ak ñoo xam ne dañuy dund hip hop ñun dañ koy dund dafa am luñ ci fekk néew mën ak ñoo xam lépp donte ñun fekk wuñ ay jamonoy rapajo fekkul mais daf ñuy jaral ñuy dem laaj ay grand ñuy xam ñu ñuy xamal parce que ñun hip hop moo ñu ñor quoi du question de affaire de fans xam nga li ñuy partage di ko wax dafa nekk loo xamante ni dañ ko dund di ko def ko mu nekk plaisir su ñun waxuma nag li may wax man mën na dugg ku nekk ndax ku ne yaa moom sa xalaat yaa am temps di seetaan mais man li ma bëgg a wax kenn mënu ma ko tee wax mais Bril Ngaaka dàqu ko rap Akhlou Brick dàqu ko rap xëy na si li ko gars yi xamee muy son série yi mu def mais ñun dañ ko fekkee projet yi mu génne mu ngi fi te bu ngeen bëggee xam mënu rabu Bril dem leen YouTube ngeen tapé Bril Fight Fo analytique wala ngeen tapé rap apéritif en tout cas Bril ñu ngi lay xaar aussi je répète en tout classe Ngaaka bi que di saal bëri na ay saaga bëri na ay wax yu ñaaw je pense que taaru mbind mi ana ba books comme par exemple tey mu doon classe teg benn cap de sës bon bind boo xamante ne tey boo koy déglu yow mi nga xam ne bind yow taar la si yow da nga koy dund daf lay jox beneen affaire que par rapport ak ay nekk fi di xasante di wax lu ñaaw loo xamante ni tey yow ne nga am nga ay fans mère am nga ay fans pa
def naa ni loolu tamit lu ñu war di xoolaat la ndax rap bi toll na foo xamante ni nekkatul jeunesse bi rek koy déglu ñëpp ñoo koy déglu te Sénégal la ñu nekkuñu États-Unis donc nañu bàyyi des fois bu yi amee ñu naan ay rap affaire de mbedd la affaire de mbedd la mais mbedd yi dañoo bëri te wuute mbedd États-Unis du fii donte comme li may wax rek genre rap ba nekk fële même bu fekkee dañ koy defee fii tamit am na lu leen waree quoi donc nañuy xoolaat kàddu yi bu baax a baax gars yi acca ñi nga xam ne ñi ngi dugg ci chaîne bi abonné leen te bu leen abonné ba pare bu leen fàtte ba seen cloche notification ba vidéo bu mën dugal leen